salaamaaleykum. maaleykum salaam. maaleykum salaam. maaleykum salaam sëñ bi. ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé kan mooy sa mbër. Modou Lo xanaa. lu tax. mooy sunu fans. Modou Lo mooy sama mbër. parce que yàgg na moom laa bëgg. depuis xale moom laay faral. Modou Lo mooy sama mbër. moom daal suñu waa ko ñëpp ñoom moom lañ bëgg. Modou Lo moo ko gën a yàgg si arène bi man defe naa ne Ama Baldé moo ko gën a féetee ndaw donc normalement Ama Baldé moo ko war a mën a daan si combat boobu loolu laa yaakaar daal. man Modou laa lay faral. lu tax. moom laa bëgg. sama mbër diggante Modou Lo ak Ama Baldé Modou Lo la ndax vraiment moom dafa nekk mbër bu aay bu am expérience ba pare am technique avec sa manière de lutter aussi man dama ko bëgg j'aime trop bien. man Modou Lo mooy sama mbër. parce que moo leen dàq bëri ñoom ñëpp ba pare mooy suma mbër personnellement. man Modou Lo yaakaar naa si moom kañ. aw ma mbër si ñoom ñaar quoi. Moustapha Gueye mooy sama mbër en réalité écurie Fass laa bokk quoi. Modou Lo dañ gën a am yaakaar de parce que mooy suñu mbër moom lañ yàgg a faral daal moom rek la ñuy topp. man Modou Lo mooy sama mbër. dama ko yàgg supporter rek. dama ko yàgg ànd ak moom depuis bu muy rampé moom laa yàgg support quoi moom laa yàgg faral. Modou Lo du may dara Ama Baldé yow Ama Baldé bu la Modou Lo jàppee lu leer laa la Modou Lo mooy champion bi mooy vainqueur Modou Lo gagnant la. incha allah si kàttanu yàlla Ama Baldé dina ko daan. daan bu leer nañ du moromam sax booy Ama Baldé moo gën a féere xale. enfin rapidité ak ku gën a gaaw quoi man loolu laa wax. Ama Baldé nee na même bu ko Modou Lo doon rey si kanamam si kawam la jëm te yàlla may na ko aussi moom mu am rapidité te am na doole. ki dàq bëre daal bés boobu laay faral moom laay àndal. kon amoo préférence. non ma ama préférence sama préférence mooy nga wane njàmbaar nga wone xel si mbër mi. Ama Baldé parce que moom laa faral moom laa yéene ndam moom laa bëgg yàlla may ko ndam.